الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. tey la aljuma di ñetti fan ci sahru ramadan yamook ñeenteelu guddi ga ñu del seeg yéen ci naafilay weeru koor gi. sopp nañ ko ca julli ñeenti rakka bu ca nekk nga tari ca fatiha benn yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon. ñeenti rakka nag ñaari selmal lay doon. sëriñ bi nee na ku def googee julli sunu borom subhaanahu wa taala dana ko jéggal bàkkaaram yépp njëkk muy jóge fam toogoon di ko julli, te des na ko bindal tuyaabay junni nit ñu jaamu yàlla. ki leen koy baaxee di seen bokkum taaliba Sërif Asan Mbàkke nasrullah. وسع كرسيه